xibaaru marax yi li ci gën a fës bokk na ci njiitu réew mi Macky Sall bi door benn tournée économique ca diwaan bu Sédhiou bi letu na nag dina ko jeexal ajjuma ñeenti fan ci weeru mars. ca diwaanu Égypte ginnaaw ay kàddu ya nga xamante ni njiitu réew mi yëkkati na ko fa ba mu indi ay jafe-jafe ca nekkin ñi nga xamante ni ñoo di noir ya fa nekk. ministère bi ñu dénk wàllum Sénégal ya fare ca bitim réew ubbi na génn na ci ab bataaxal dinañ ci dikk ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. leneen ci ay xibaar Abdoulaye Thiam nag nekk njiitu bu bees bu association internationale bu ñeel wàllum presse sportive fii ci dendu Afrique. moom nag tabb nañ ko bu yàggul dara di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi ci jokkoom ak Ibrahima Mansali. reportage u bés bi di ngeen ci ànd ak ki nga xamante ni moo di Mamadou Diouf moom nag wëral nañu yenn ci ay bërëbu yi ñuy jaaye lekk ak sedd bi naka la ñuy conserver yile ñam di ngeen ci dikk ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi mbokk yi lii lépp ab tënk la yaatal gi léegi lay doon. tournée économique ba njiitu réew may amal ca diwaanu Sédhiou doon na niki tey ginnaaw bi mu yegsee sa aéroport Diendé askanu Pakaaw génn tertu ko tertu bu am solo ginnaaw bi mu installé woo ci gouvernance bu région bu Sédhiou njiitu réew mi Macky Sall nag ab tournée économique bu am solo la fa nar a amal ci programme bi ëllëg ci talaata ji ci suba gi dina amal benn conseil présidentiel bu ñeel wàllum développement sa ngoon si dina si toftal ubbite pont bu Marsassoum ak benn série d'audience mu ñeel wàllum autorité ya fare ca boobule gox bu juróom-ñeenti waxtu ci guddi jotee ci àllarba ji yemook benn fan ci weeru mars dina amal lancement travaux boucle bu Pakaaw ci àllarba ji yemook benn fan ci weeru mars dina door travaux yi ñu war a amal Pakaaw jàpp Sandiniéry axe Karantaba Kolibantang Saratane laata mu ciy toftal inauguration centrale électrique bu Tanaf bu ñaari waxtu jotee alxames ji bu fukki waxtu ci suba jotee dina amal conseil des ministres laata muy amal inauguration hôpital régional Amadou Tidiane ba fare sa Sédhiou hôpital régional Amadou Tidiane ba nekkee ca diwaanu Sédhiou njiitu réew mi Macky Sall dina jeexal tournée économique bi ci àjjuma ji bu fukki waxtu ci suba jotee dina ubbi centre de formation professionnelle forestier bi nekk ci Bounkiling nekk dernière étape bi nga xamante ni mooy ndar kepp bi le tournée économique. méngale immigration ak plan criminel ngir soppi démocratie bi nekk ci réewum Tunisie di kàddu yu njiitu réew ma Kais Saied loolu nag daal di jur coow lu bari ci boobule réew. dëkk yu bari yu fare ci Afrique subsaharien daal di koy ñaawlu bi ci mujj jëwriñ ji ñu dénk sénégalais ya fare ca bitim réew ci ab communiqué bu ñu fësal ñoom nag daal ñuy dalal xel ñi nga xamante ni ñoo di doomi sénégalais ya fare foofule ca Tunis. ci kaw loolu représentante diplomatique bu Sénégal ci réewum Tunisie moom nag daal dina fas yéene taxawal benn cellule de crise ngir aar doomu sénégalais yooyu di yeewoo ca boobule dëkk di Tunisie ba tax mu mettre en place benn disposition numéro vert kuréel yu bëri yu fare ca Tunisie daal di ñaawlu kàddu njiitu réew moomu yi mu yëkkati woon fukki fan ak juróom-benn ci weeru février bii. fii ci Sénégal kuréel gii di Horizon Sans Frontières daal di jàpp ne kàddu yooyu teganuwul benn yoon te sax day salfaañe charte fondamentale bi tënk li nga xamante ni moo di droit des migrants. ci benn ayu bés ñetti téeméeri migrants daal dinañ leen jàpp rek ginnaaw ab contrôle bu identité au faciès wala sax ñu ñëw ci tribunaux yi ngir daal di indi soutien ci seen ay jegeñaale. ci kaw loolu ay responsable yu fare ci association sénégalaise bu Tunisie ku ci mel ni ambassade ci kàdduy ministère di leen ñaax rek ci ak dal. leneen ci ay xibaar di génn àdduna Ismaïla Touré nekkoon musicien sénégalais bu ràññeeku woon loolu ci Afrique ci ati 1970 moom nag daal dina génn àdduna niki tey ci altine bi fële ca Paris. seen groupe bi ñu joxoon ko cër loolu ndaxte ñetti disque d'or yi mu bile musicien nag mu ngi génn àdduna ginnaaw ab feebar bu ko tëlaloon yaatal yi ak Mamadou Diouf. woykat bile di Ismaïla Touré bokkoon ci groupe Touré Kunda daal dina ñàkk bakkanam altine bile ca Paris. gannaaw bu mu làq lu toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett ci ay at groupe Touré Kunda nekkoon ab benn groupe bu ñu ràññee woon ci seen xeetu musique ñu doon wone li nga xamante ni moo di caractéristique u Casamance ñoom sax ñu daal di woon imposer seen identité ci chaîne internationale ci atum 1970 1980 groupe boobule sax te mu doon boole ay xeetu musique yu bari mu di afrobeat reggae funk rock ba ci pop seen succès ñu daal di ko woon am gannaaw seeni talent moom ak ay frère am
di kii di Siksu ak Amadou nekkoon fi mag ji sax te daal di woon ñàkk bakkanam gannaaw ab crise cardiaque bu mu amee woon sur scène ñu daal di ko woon remplacer ak kii di Ousmane Touré. album Sanca Ba wéy di lëmbe ci scène musicale yi le gannaaw ab notoriété bi nga xam ni kenn naatable ko te ñu génnee woon ko fukki at après mu nekk ab référence ci quartier boobu nga xam ne ñoom ñile fa lañ fekk baax di Ziguinchor Sud. seen retour ñu daal di ko mandargaloon ak benn album bu yees bu ñu duppee woon Lambigolo. Touré Kunda daal di wéy di meñcal yi nga xamante ni moo di popularité internationale gannaaw ñetti disque d'or yi nga xamante ni ñoom ñile daal di nañ ko jël. Ismaïla Touré ñàkk bakkanam gannaaw ab maladie bu ñu duppee d'Alzheimer donte moom sax daal di woon nañ ko hospitalisé 8 mois ci ab benn structure sanitaire parisienne. maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi ci période seddaay bi nag yenn ñam yi nga xamante ne nag dañ koy dencin bu yàgg ba pare dañ ko génn waat di si tàngal di ko jëfandikoo nag ñu ko faral di gis si yenn restaurant yi ba tax ki nga xamante ni moo di Modou Diouf ak Emmanuel Sarr amal nañ ci benn reportage ñu seetaan. jamonoy seddaay doon lu naqaree traverse ab sedd bu métti buy imposer ab changement vestimentaire dem ba sax laal lu jëm ci wàllum lekk. waral ba tax ñuy nemmeeku li nga xamante ni ne moo di ab changement bu jëm ci wàllum habitude. sedd te xam nga lekk bu sedd tam doo ko yëkk di ko jox nit noonu boo koy jox nit il faut nga tàngal ko waaw ñun moom duñu lekk bu sedd moom dañ koy tàngal bëgguñu tàngaay bi ëpp tam mais duñu lekk bu sedd waaw buñ xëyee moom dañuy tàngal lu ñuy lekk moom dañ koy tàngal dama yor sama frigo mais itam lu ñuy lekk dañ koy tàngal. ay particularité jëm ci jamono joojule sax moo di ñàkk a yëngatu wala ab tàngalu loolu waral ba tax ñuy nemmeeku ay changement ci régime alimentaire yi ci sénégalais yi. Ça dépend parce que en période de froid bu fekkee da ngay ndékki da ngay mën nga naan lu tàng le matin moom c'est recommandé avant nga lekk lu tàng sax mën nga jël eau tiède njëkk koo naan sa biir tuuti nga xaar 10 minutes après nga doog a lekk repas bi ngay lekk te repas bi warta gras. par exemple man bu may ndékki meew rek laay ndékkee te meew demi écrémé pas añté parce que dara jotuma macha allah mais damay régler sama régime te yenn saa yi dinaa toog une semaine duma lekk ceeb damay légume bëree les légumes verts laay lekk crevette lekk jën lekk gi moom lépp dañ koy tàngal moom ndax duñ koy lekk mu sedd moom dañuy tàngal. ci jamonoy sedd boobule sax ñuy daal di conseiller ñi nga xam ne ñoo di sénégalais yi ngir ñuy faral di lekk ay légumes secs pat ba ci ceeb loolu doon ay xeetu lekk yoo xam ne dina may vitamine minéraux ba ci fibre jëm ci li nga xamante ni moo di wàllu wér-gu-yaram. di ko jaajëfal bu baax a baax moom Modou Diouf ak Emmanuel Sarr leneen ci ay xibaar Abdoulaye Thiam nag moom la ñu tabb bees ci boppu kuréel gi di association internationale de la presse sportive zone Afrique bile tabb gi ñu ko tabb nag di ndam taskatu xibaar yi nekk ci réewum Sénégal ci bi nga xamante ne nag ñoo ngi ko tabb ginnaaw 7e congrès bi nga xamante ni amoon na samedi ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février bi ñu génn. loolu la tax taskatu xibaar bi di Abdoulaye Thiam wane mbégteem bu baax a baax to di wax ne rek fas yéene amal ab liggéey bu am solo ci boppu bile kuréel ñu déglu Abdoulaye Thiam si jokkoom ak Ibrahima Massali. Abdoulaye Thiam nekk njiit bu bees ci kuréel bile di AIPS Jeune Afrique ci diiru ñeenti at ginnaaw juróom ñaareelu congrès bi ñu doon amalee fii ci Dakar mu mel ni ab satisfaction totale la daal di am. un sentiment de fierté. mbekk mu rëy lañu daal di am rawatina ñun taskatu xibaar yi ANPS ndaxte xëy na dañoo gis ni liggéey bu ñu def liggéey bu mucc ayib la ci lu ñeel wàllum taskatu xibaar fii ci Sénégal rawatina ci Afrique sax ndaxte ñoom ñoo ñëw fii ni ci Sénégal ñu bëgg ñun tamit ñu daal di bokk ci liggéey bi nga xamante ne ñoom loolu la ñuy def te loolu nag dina indi développement bu rëy ci wàllum tàggatu yaram fii ci Afrique. contribution au développement de cette presse africaine. naka lañ ko namee mu jiite boobule kuréel daanaka moom taxawul dara ci noonu mu daal di fësal di feuille de route am ngir AIPS mën a fës lool ci biir Afrique
wala sax ci continent bi. Pour les perspectives et autres attentes, vous avez tous entendu le président. lu jëm ci wàllum perspective yi dégg ngeen ko sax keroog président sortant nee na fi mu toll nii daanaka ci association bi Afrique fii nii amuñu benn xaalis ci kees bi te loolu nag challenge la ci ñun bi tamit faw ñu jéem a essayer créer li nga xamante ne dinañ ko dippee la nuit du presse africaine maanaam ñu mën a récompenser ay athlètes africains te loolu nag pour mu mën a sotti faw ñëpp daal di dugal seen loxo gouvernement yi ak sponsor yi te loolu nag mun nañ ko def fi Côte d'Ivoire Nairobi wala sax fii ci Sénégal su ko defee journaliste sportif yi nañ daje ci benn pour célébrer li nga xamante mooy la nuit du sport. waaw lu ñeel wàllum mandat bi nag loolu nag jàpp naa ni fi mu ne ni nul n'est essentiel faw ñu jéem a essayer ñu limiter mandat yi te loolu waxoon naa ko ci assemblée bi léegi incha allah dinañ dem ci li nga xamante ne mooy benn assemblée te loolu dinañ ko fasal foofu noonu comme ça ñu mën a limiter mandat yi comme CAF ni ñu koy def wala FIFA sax ñaar wala benn wala ñaari mandat ñu mën a kaa yemale foofu. Je l'ai déjà soumis à l'ensemble de la presse. Abdoulaye Thiam nekk président association nationale de la presse sportive bu Sénégal nekk itam rédacteur en chef bu journal Sud Quotidien. mu ngi utu ci bopp kuréel boobule di doomu nigérian boobule di Obi Mitchell mi nga xamante ne jiitoon na AIPS ci diiru juróom-ñeenti at. ginnaaw ñeenti weer yamu toog fubalul ndax ab gaañu Sadio Mané daal dina duggaat ci terrain bi niki démb ci ab jongante bi nga xamante ni équipe am bii di Bayern Munich daan na si daje ak Union Berlin. gaynde yu Sénégal nag duñu bokk ca Coupe d'Afrique bu basketball ci atum 2023 ginnaaw ñaari défaite yi ñu am seen diggante ak Tunisie ak Sud Soudan. xibaaru tàggat yaram gi dañ koy doore ak qualification quart de finale gaynde yu Sénégal yi nga xamante ni seen at yées na ñaar fukk ginnaaw ndam lu rëy li ñu am seen diggante ak Égypte 4-0 Ibrahima Massali. équipe nationale bu Sénégal yu moins de 20 ans carton plein la ñu amal ci week-end bi ñu génnee ginnaaw bu ñu daanalee égyptien 4-0 mu nekk benn fiasco ci pays bi nga xamante ne moo dalloo boobule compétition. fi mu toll ni tembe daanaka ci ñetteelu position la ñu nekk ci groupe A boobule mu nekk synonyme d'élimination fi mu toll ni tembe daanaka Lions yi seen objectif mooy di ne ana nan la ñuy def ngir ñu mën a qualifier ci coupe du monde boobule bi di ñëw waaye laata loolu faw ñu qualifier ci demi-finale yi Congo Ouganda Soudan du Sud te ñi logé ci groupe B bi ñoom itam daanaka validé nañu seeni ticket Gambie mi nga xamante ne ci groupe C bi la logé moom itam am na qualification ba noppi mu des ñaari ticket yooyu le Bénin Tunisie ak Zambie ñoo koy jongante tey jile di alterné ci beneen wàll wa équipe nationale masculine bu basketball daanaka du participer ci coupe du monde FIBA 2023 dañu war a ko amal fële ci Philippines Japon ak Indonésie te ñu war a ko amal ñaari fukki fan ak juróom ci weeru août jàpp 10 septembre mu nekkoon fenêtre bu mujj ci éliminatoire coupe du monde boobule fale ci Alexandrie ci Égypte compétition boobule daanaka Lions yi jafe-jafe kese lañ fa daj ginnaaw bu ñu amee ñaari défaite ak benn victoire fale ci Europe muy xibaar bu ne ci attaquant sénégalais bi lee bu Bayern de Munich Sadio Mané daanaka dellusiwaat na ci pelouse yi ginnaaw bu mu fubalee nit ki démb seen i jongante diggante Bayern de Munich ak Union Berlin jongante boobu les 4 daanaka Bayern moo mujjee am victoire 3-0. festival panafricain bu cinéma ak télévision bu Ouagadougou door na ci gaaw bi spectacle bu cinéaste franco-burkinabé bi di Serge Aimé Coulibaly ñu dippee ko ay Have a Dream mooy ubbi 28e édition bi ñu gisee participation Ouagadougou ay nit ñu am solo ci wàllum cinéma ci diwaanu Afrique ak ci monde entier ak ci àdduna wërngal këpp dinañ fa teew ngir rek daal di indi tontu ci résilience bi ñuy wax peuple burkinabé bi ci Afrique ak ci cinéaste yi te mu FESPACO ren bi ñu dippee ko cinéma d'Afrique et culture de la paix bile choix yemook actualité ca réewum Burkina bi nga xamante ni ci atum 2022 am na fa ñaari coup d'état te ba léegi muy subir
violation terrorisme. réewum Mali nag mooy invité d'honneur bile FESPACO bile festival nara am solo ndax dinañ fa projeté lu toll ci téeméer ak juróom-ñaar fukki film yu ñu sélectionné ci bépp catégorie ngir rek amal benn compétition bu toll ci fukk ak juróomi long métrage bu fiction ngir door bile festival. bile fête bu cinéma ñu dooroon ko ci atum 1969 dina wéy atum ren ba ñeenti fan ci weeru mars yemook bés bi nga xamante ne nii moom la ñuy célébrer téeméeri at yi nga xamante ne nii mooy cinéaste bu mag bi cinéaste sénégalais bu mag bi di Ousmane Sembène. bile élément mooy ndar képp xibaaru timis yi ci kàllaamay Kocc rédaction bi dina fi dikkaat léegi ci yeneen i jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan ak Henri Sène laata loolu ñu ngi leen di ñaanal guddi jàmm ak salaam.